bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. VAR TV. man dama ko waxoon bu yàgg dama waxoon ne Ousmane Sonko c'est une bonne nouvelle pour notre démocratie. waaye moom tamit laa gis mu toog ci Sénégal ñu informé ko ne ko ah banque de sang yi jeex na de mu ne njabootam jóg leen kenn ku ci nekk fa nga nekk demal may ji deret. Ousmane Sonko laa gis vacances jot mu ne gars yi mu ne waa këram vacances agricoles patriotiques musuma ko dégg ci njabootu kenn ci way politique yi. Ousmane Sonko boobu tamit laa gis ci année bii ren ak année bi ni mu problématique mu wax les enseignants yi bokk ci parti yëpp nañu dem joxe ay cours particuliers ay cours vacances te jëm yàlla rek tax kooku je pense que bu nekkee en cause il faut que ñu jël ko à sa juste valeur bañ ko neenal mel ni dafa dal. ku mel noonu réew mii li mu ci liggéey waa héritage boobu nuñ koy def héritage boobu yàqkat war nañ koo hérité saagakat war na koo hérité kuy wuññi sutura war na koo hérité kuy sosal nit war na koo hérité ah loolu moo tax nag jóg nag jot na de liñ naan bés du ñàkk waaw kon taxawaay bi mënta ñàkk loolu moo tax Sénégal rek ci politique askanu Sénégal ñoom lañ ci doon déglu ñoo ci sunuy kilifa ñoom rek la ñu fas yéene taxawal du ñu doon bu Samba du ñu doon bu Demba waaye askanu xanaa ku wan aw yat daanoo ci saret sax ñu toog naan dañu war a rey 90% des Sénégalais xam nañ ni musuma taxaw ni nañ rey 90% des Sénégalais musuma ko wax. même bu ñuy àttee ñuy rey nit ñi ñëpp di dee. déglu baax na ma la déglu baax na ma la même bu fekkee ne bu ñu àttee. à ce point dañuy jël ay bal tiire nit ñi ñëpp dee ñu suul leen. pour une affaire privée dama lay wax li gën a dee dama lay wax li gën a dee pour l'honneur de Mame Mbaye Niang. déglu dama lay wax li gën a dee. bu fekkee dañuy àtte ñu téye nit ñi rey 90% de la population du Sénégal. nan leen rey. ñi si des continuer pas dire ça. déglul ma wax. ñi si des continuer di dund ci république ak ci état de droit. jël dogal ci sama dund ni damay jóge ci li nga xam ni mooy vie publique bu Sénégal maanaam damay noppee bokk ci ñiy wax wala ci ñiy wax ci biir Sénégal ngir mën a am jotu toppatoo sama doom jooju moo tax li dale ci bis bii may wax ak yéen lépp lu jëm ci wàllu taskatu xibaar lépp lu jëm ci wàllu jàngat ci politique lépp lu jëm ci feeñ ci télé wala ci rajo wala ci journal loolu moom sama ginnaaw la nekk. man li ma gëm laay wax man sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp dañ ko gëm. man fa ma dëkk Amadou Ba dana ko gañe. mais nan la koy gañe mais nan la koy gañe nan la def ba gañe Touba. parce que configuration bi maa ngi koy wax léegi dafa changé. PDS am na ci voilà léegi nan lay def ba gañe. te PDS xam nga ànd ak maanaam oui. man bi ma ñëwee dama leen wax mooy. man nee naa leen. ele vai checar. mbaa xol yi ñu ngi féex rek. baara dolli yàlla xam ne musuma bëgg mu ñëw ñu gañe Touba ba mu leer comme ça ëllëg mu tëj làmmiñam parce que moom jàpp na ni bi mu nekkee député moom moo tax moom li mu ànd ak ku mu àndal rek moom Touba quoi maanaam lii day leer te fukki nit amu ko. est ba ouest jàpp nord ak sud jaar centre foo ci mën di dem bàcc yu rëy te miti te yaatu la bas bàcc gaañi dañoo ñëw Ndakaaru mu jël lépp ñu dem Diourbel mu jël lépp ñu dem Mbàkke mu jël lépp ñu dem Kees mu jël lépp ñu dem Ziguinchor mu jël lépp ñu dem Oussouye mu jël lépp ñu dem Bignona mu jël lépp ñu dem ca diaspora ba mu jël lépp. waa fu des. wuy yaay. soo ko michel ba. wala kano. Allahu akbar. VAR TV. lu taxoon ma ne le 27 mai 2027 le 27 mars 2027 ñëpp dañoo foogoon ne damay ràccal Macky ab laa xam mais déedéet amul benn raisonnement parce que Macky Sall man yaakaaruma ko alaa xam du ma dee mu jullee ko du dëgg kon su ma koy war a soxla ci àddina bi yàlla def na soxloo ma ko boo am 78 ans
am na ay milliards te néew fi lu ko jiitu fuuf te maa ngi liggéey te samay biir liggéey moom mi ngi ma ci yàqal ndax ku téye sa léegi wax nañ on parle de 6 milliards depuis 12 ans te fayutuloo benn borom ki sa kër da nga amal ay bor mais lu ko doon daanu nga ba yàgg xëy na sax loolu la ci jubloon mieux danaa wax ne am na benn livre blanc bu ma préparé boo xam ne xëy na le 2 à partir du 2 avril laa koy publier di ci wax Macky et moi bu boobaa da nga ci gis ne da nga dem sax ba foog ne Macky amul ñaara am kenn ki ku jigéen la ku ko jege te day wax waaw mu indi wetoom ne déet te am na ci sama cas. muy kan ah déet le 2 avril. ba ca des. mooy ba ca des. un homme mais un laudateur. Un laudateur sous-marin du président, homme de sale besogne, et ainsi de suite. Je n'ai pas besoin de mettre un nom. Donc, mais loolu tant que génnewuma ko aw ma sañ-sañu génne ko. alors kon dafay nekk offense à un chef d'État. te loolu ngay daw. ndax dama ko daw dama ko war a. ndax du loolu da koy normal. ndax du kon loolu. du gagné ñun li gagné ci bu ñu ànd mën naa gagné. Khalifa Sall du gagné yow xam nga du gagné man xam naa du gagné. PAM du gagné. Amadou Ba jàpp nga ni fi mu nekk nii il est en bonne posture pour jël réew mi. premier tour lay tàmbali ko ñoom ci kàttanu yàlla. ci benn tour. dama ne maa la ko wax fii ñoom xam nañ ko opposition sa waxatuñu. yéen ñi lay wax service de wax. l'opposition de Birima ak fi réew mi toll yaakaar nga ni mën ngeen a ñëw di Sénégal jël fi élection ci benn jël ko ci benn tour. tey wax leen opposition ñooy fal Amadou Ba. ah bon waaw. ñan ñooy fal Amadou Ba. opposition. comment ça loolu. dañ ko gëm. ñoo gën a gëm sa dañuy sóob rek mais yow tamit bul fooyee suñu xel Birima defal naa yow tam bul fooyee suñu xel comme yow ni ñu ñaanee ñu bañ a fooyee sa xel yow tam bul fooyee suñu xel. bul fooyee li ma wax de tamit am lu ne fa am kenn du ko jeex. bul fooyee li ma lay wax lii ma lay wax c'est sérieux bul fooyee li ma lay wax preuve gisagu nga benn opposant baata ak Amadou Ba xool nga ba tam ba gisagu nga dégg nga ko. attaque nañ ko kay mi ngi def campagne mi ngi def campagne déguisée préfet yi ñu ngi koy bàyyi muy déroulé bu dee opposant ñu arrêté leen gëstu waaw gëstu leen ma ne dama lay wax ne la man li ma lay wax mooy bari nañu jël par ci opposition bi barki Cheikhul Khadim Amadou lay gën a gëm seen bopp Amadou Ba basam rek pour mu mobiliser fa VAR TV gasoil naxaate la ma wan la nag ma wan la ko ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taamu booy lu mu doon jar. bagage yi yàqu li ma jaaxal sax man li ma jaaxal mooy sa waay ak bi ñu def li fi wax lépp ni man banaa réew mi sa waay jékki-jékki ñëwaat ni non loolu nga waxoon de waaw ma fi wàccee waaw mu mel ni tey sénégalais nag xaaruñu sa ñëw de parce que li ñu waxoon lépp nii sénégalais yi bëgg naan mais sa waay mën a jaar ak bi mu demee yëpp man maa ko yaa ko waxoon yaa ni woon bàyyi nga Sénégal doo ñëw si Amérique la baaxul ci mais waaw mais gis nga li may wax lii ñëpp la ñoo xam ne seen àdduna fen sos ah montage teg fii wax fii lijjanti fen sos. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.